Hello guys, j'espère que vous allez bien. Ça fait très longtemps que gisu leen ñu ngi def benn vidéo ci suñu chaîne YouTube dara waralu ko woon lu dul nekkoon ci benn projet yàlla dogal na actuellement defaat nañu retour ñëw ngir jàkkaarloo ak yéen. ñëw dafa am changement bu gaaw changement aussi boo xam ne ñëpp gis nañ ko xam nañ ne changement bi dafa gaaw ndax bu njëkk ni mu daan doxee nekkul léegi noonu lay doxee su fekkee ni mu daan doxee bu njëkk même yoon boobu nga topp ba tey mooy jëloo yoon bi nga war a jël da nga war a changer lu bari am aussi stratégie créer une marque de vêtements xool lépp lu ci aju nga commencé ko mettre en place. Digitalisation mënul ñàkk dañoo nekk ci année 2025 muy année boo xam ne nit ki même su amul lu mu lekk sax dina jënd connexion di xool lan moo xew ci biir internet bi foofu nga mën a fexe nit ñi di gis aussi li ngay def ak loo mën a def tailleur nga doo tailleur koo mën a doon war nga fësal li ngay def ci biir internet bi dina tax ñeneen ak ñeneen gis li ngay def. seen YouTube bii di cours de couture en wolof dama ko créer juste ngir dimbali sama ay mbokk nekkul dama am xam-xam wala dama ëpp xam-xam juste dama jàpp ne li ma xam mu néew mu bari war naa ko partager ak yow juste dama jàpp ne lu ma xam même lu ma xamul war naa jug dem gëstu ko wala ma dem xool koo xam ma ñëw wan ko sama mbokk tailleur yi peut-être def naa erreur peut-être kay def na erreur peut-être que def na erreur yooyu laay bañ mu dal la fi ma jaar li ma xam j'ai fait 14 ans d'expérience dans le domaine de la couture def naa ci fukki at ak ñeent lu jëm ci wàllu ñaw kon am na lu ma xam ci ñaw am na yoon yoo xam ne xam naa ne ku fa jaar peut-être doo ci génn am na yoon yoo xam ne ku fa jaar mën ngaa am raccourci. ñaw benn mbir la boo xam ne ñëpp dañ koy soxla mooy lu mënul ñàkk ñaari mbir lekk mënul ñàkk sol yére mënul ñàkk ci suñu dund la bokk su fekkee ne nag yow nit ñi yére yi ñu sol mënoo am accès ci solal leen lan moo waral loolu tailleur nga mën nga ñaw lan moo tax ba tey problème yi difficulté yi jafe-jafe yi ba tey di la dal lan moo tax toujours benn question la lan moo tax ngir ñoom ay réponse xam ne nekkul mën kese moo tax ñu war a génn ci mbir bi am na ay nit yu mën ba àgg ci lool te ba tey dañoo tag ci mbir bi y a des gens qui disent wërsëgi tolloowuñ je suis d'accord avec toi mais loolu du tax ñu lâche ndax xamuñu suñu wërsëg nan la toll ak fan la nekk dañoo war a chercher tous les bords def tous les efforts ngir fësal li ñuy def. chaîne bi dinañ fi jàngale ay compétences li ñu xam li ñu xamul daañu gëstu ji ngir xam ko wala ñu wëri koo xam ñu teg ko ci taawal bi yoon yi nga xam ne aussi moom la ñu bari jaar te génn ñu ci daañu ko wan jeunesse bi nga xam ne ñoo war a ñëw ngir ñu bañ a jaar yoon boobu. maintenant li ma lay conseiller yow tailleur bi première chose mooy da nga war a créer marque de vêtement su fekkee xam nga lan nga war a ñëw déjà créer une marque de vêtement. su fekkee apprenti nga je te conseille bul jàng lépp ndax lépp dafa vague xoolal lan moo la gën a neex soit yëre góor la wala yëre jigéen wala yëre xale wala yëre mariage góor wala jigéen wala nga concentré wu ci mbir boobu wax ko sa patron wala sa professeur mu jàppale la ci mbir boobu nga bañ a jàng lépp ndax soo jàngee lépp peut-être sa yoon dina yéex et ba tey doo xam fan nga jëm dès le début su fekkee élève nga wala apprenti dès le début jéem la xool soit jéem la def ay investigation jéem la gëstu ci identité bi nga bëgg a def wala modèle yi nga xam ne moom nga bëgg a ñëw ma leen di wax ne retour bi gars yi préparez-vous ak retour bu am doole tout lu ñu bàyyi dara yow mi bëgg ñëw sax te doo tailleur mais bëgg nga mën ñëw utal machine teg sa kër dinaa la wax ne di nga mën ñëw grâce à mes vidéos li ñuy def dañ koy def ngir dimbali ngir yaatal bis dina jot peut-être duma fi nekk doo fi nekk mais dina am beneen génération bu fi nekk continuer di seetaan li ñuy def continuer di jàng ci ñun continuer di gëstu ci ñun bépp tailleur wala képp ku may seetaan su fekkee pare nga ngir jàppale ñu ci liggéey boobu ñu ngi lay tàllal suñu loxo bépp idée boo am wala xam-xam boo yaakaar ne war na fi mën a jàll ubbi nañ suñu buntu yaatal nañ ñëpp pare nañ pour accueillir ñëpp képp koo xam ne tailleur nga bëgg a dimbali nouvelle génération bi jox nañ la suñu loxo ñu jàppale ñaw ci boppam jàppale ñi nekk ci biir ñaw
ndaxte métier la boo xam ne fi ñu koy séentu ëpp na ko. def bépp effort ngir créer marque de vêtement parce que des années yaa ngi ñaw même façon bi nga doon ñawee te dara changé wul ba tey nekkul métier bi nga nekk moom baaxul mais da nga war a changer yoon bi nga nekk ci biir métier bi. dañoo toll ci monde boo xam ne ci monde digitalisation nit ki soxlaatul nga koy def bouche à oreille ngir mu xam li ngay def automatiquement ci internet bi la ñuy dugg Facebook TikTok Instagram ngir xool directement diw moom mooy kan diw lan lay def moo tax da nga war a peek toutes les réseaux sociaux ginnaaw boo amee marque de vêtement bu baax utal sa marque de vêtement benn nom bu gàtt parce que gis nañ marque yu mag yi amul benn marque boo xam ne nom bi dafa gudd toujours dafay gàtt nga am logo bu professionnel am aussi branding nga mën a am benn image de marque bu parfait di leen jaajëfal di leen nuyu di ñaan aussi ngeen abonné partager ko seen mbokku tailleur yi abonné leen partager ñu gën a yaatal liggéey bi incha allah li ñu bëgg mooy dimbali suñu mbokku tailleur yi